noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nu yàlla boole jéggal. tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci benn gàkk-gàkk boo xam ne bu dalee ci kaw pénc mi rek njëkkare tàmbale am. njëkkare la bokk na ca des gannaaw, ñàkk xam. léeg-léeg nit jël gànnaay jëm ci moroomum nitam. buñ ko tënkee daal moo yoon bi nga xam ne mooy gàkk bi nga xam ne ci wér di lay jëmale nit ak xel mu lëndëm mu yàqu. tomb boobu nag mooy li ñuy wax ñàkk nag ba ñàkk jeex ba ca yées mooy ñàkk pas-pasu gëm yàlla. suñu borom joxe na ci misaal ci alxuraan nee na ab dëkk ngi woon nii boo xam ne dara daawu fa jeex, kenn daawut ubbu, kër ya amuñ woon ay ubbeer. ndax lan? xel mu dal ci ne loo dencit fa nga ko bàyyi woon fa nga koy fekk. xanaa dogalub yàlla dëgg, walla boog muy loo xam ne mën naa jóge fa mu taxaw. waaye nee na dañu xëy rek pas-pas tàmbalee jeex fa ñoom. suñu boroom nattu leen, mosal leen dëgg gàkk-gàkk ak jàngoro ji nekk ci ñàkk. yan ci yàlla musal. daraba allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'ami llahi fa adaqaha allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. ñàkk moomu nag ñi ci seen xam-xam màcc dëgg nee nañ mooy nit ki yi nit mënta ñàkk mënu koo dajale. benn, la muy jëfandikoo ba mën caa jaamu yàlla bu fekkee ma nga ak pas-pas ba tey muy niñ ko xamee ci réew mi, xëy lekk bu bëccëgee mu lekk bu ngoonee mu lekk, mënu ko matal. ñaareel ba it fa mu dëkk soo fa demee bu dee koo xam ne daa mën a wanu du la fa nangoo yóbbu ndax melut ni këri nit ni barab yi nit ñi mag. waaye it bare na yu muy wuute ci ay ndaje yoo xam ne la ko koy xañ mooy daa amul lu mu sol. loolu nag dogalub yàlla, waaye yàlla it mooy dogal nit ki war a jóg dem wuti yooyu nga xam ne bu munta am yëppit lu ci ne mu am calu tane ba mu mën a wàññiku. kon dogalub yàlla saa su nekk dañ koy moytu jëm ci dogalub yàlla waat. yàlla nañu ko yàlla déggloo. moom nag di ñàkk junj naa ko léegi dana tax nit gajadam mooy xëy mere ñépp kenn defu ko dara mu daal di jël rek gànnaay fekk kuy dem mu am ci moom yaakaar ne ko tegal fii li nga yor mu teg ko fa. benn mu teg ko fa mu jël ko dem, walla mu jéem a jàkkaarloog moom mu faagaagal ko. léeg-léeg nga def ko koo xam ne duñu fekk ci moom dara. ñàkk da koy def. moom ñàkk nag am na ci lool yàccaaralub nit ki ak tayalam manal na ko. lu mel ne ku nanguwut a liggéey, lu mel ne koo xam ne saa su nekk day wéeru fi aw nit rek fu tas mu jàll feneen. ñu naan diw day yewiwaate ak du yewiwaate. waaye am na ñu koy teg nit it koo xam ne àlluwaam jot a bënn mu bàyyi jàng ba mën a am lu muy liggéey. waaye koo xam ne it am xelam jëmalewu ko ci lu dul seet lu ñaaw lu muy joxañ nit ki ba nit ki di ko ca jox dara mu di ko dunde. kooku lu mu bari ku ñàkk la. waaye bari ay bor, di jaay yu amul, di wanu, di leb, di tegale. léeg-léeg mu leb loo xam ne sax jëriñu ko dara, du ko doyee dara. lépp maye. am na su ñooñ seen kawari bopp yi nam toll daanaka seeni boro ko ëpp. am na ñu fi bàyyi ko
lañ am lépp dañ koy jaay faye koy ba tax mu mat jamono ba mu koy def dañ koy jàppe ku jeexalu dara te mu gënoon a nekk ñëpp ndax day leb di def foo xam ne jëru ko waaye bu fekkee li ñëpp bokk la it mën na su ko yéegal ba ci koo xam ne ñëpp dañuy dajale di ko jox it su yorut alal ji nam ko war a yore loolu dana waral ak ñàkk ci ñëpp ndax ña sa war a jot duñ ci jot waaye it yi nga xam ne yàlla ko jox jaam ñi war koo bokk benn muy génn ci suuf si wala muy génn ci ndox mi it léeg-léeg mu tagg ci yoxoo yoo xam ne yi dañ koy yore dana jural nit ñi ak ñàkk ndax kenn du ci jot wàllam ñun ñëpp ñoo koy dajale ne ko fatiix yàq ko ndax am na ci loolu mu ni su ko lekk waaye dañ koy yàq ñàkk moomu nag bu dee dogalum yàlla junj naa ko wuti dara muy safaanob ki ne woon yàcc yàccaaral ndax taayalam wala koo xam ne day wéeru ci nit ñi rek ku sonn mu dem ci keneen not ñi mu doon dogal yàlla it na la doon dogal yàlla mu dem wuti nit ñëpp suñu borom mi ngi wax ci alquran ne huwa alladi jaala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur yàlla mi bind suuf si moo ko tàllal li ci ëpp di ak joor yi rax joor gi aw xur lay tudd wala aw doj aw tund wala boog ay dédd waaye li ëpp ci li ñu ci jariñoo suuf si moom dafa tàll mu ne moo tax mu ne famshu fi manakibiha ngir nga bañ a aju ci kaw kenn ne nongu ci kawam di wéeru ci moom wala ne yàcc bañ a def dara lu ne nga di ko séntu ci keneen nee na dox leen génn leen rek ku xëy na jóg dem famshu fi manakibiha mi ngi mel ne yoon wi nga xam ne moo jógee fii jëm Ndakaaru dëkk boo jub ñaara daañu la wan ab mankab ne la boo bëggee jëm dëkk sàngam hada huwa mankab fii ngay jarde boo ko wàccut dana la yóbbu ci dëkk sàngam kon yàlla dafa digal jàmm lislaam jàngale ko ci kenn bañ ne yàccaaral ba bu nit ñay man du man bu nit ñuy jéem du jéem dam famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi ab xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama gën koo leeral nee na koo xam ne daa guddee wala mu fanaan àll ba waa këram jaaxle ci moom te la ko teg mooy sàkk lu lew mi ngi dox ci njëggalu suñu borom man baata kàllan min talabil xalaali baata maxfuran la wala mu yand fa kenn ngi nii ci gaa yu baax yu jëkk ya dafa taseeg benn waay ñëpp yéen ko ci baax waaye ne ko looy liggéeyee mu ne ko jaamu yàlla mu ne ko jaamu yàlla moom ngay lekk di naan mu ne ko déet lekk ak naan sama menn mbokk moom ma ko yoral mu ne kookaa la gën a jaam kookaa dàq jaamu yàlla kay jaamu yàlla di liggéey ci yow ba nga mën a jaamu yàlla kooku mën a dàq jaamu yàlla fuuf kon jaamu yàlla dàqoon di wutal ak dem di liggéey maada tasna qaala ataabad qaala man yauluk qaala axi qaala axuka abadu mink moo la dàq jaamu yàlla fuuf kon boobu yàccaaral ak wéeru ci nit ñi kese kese di yaakaar lu ñu lay jox bu fekkee ma ngay bare la it ci ñàkk bu leer la nekk ndax amut lu moomal boppam saa su ne mi ngi ko aj ci keneen waaye bari bor itam noona bor moom yàqut ak dund yàqutub jaamu yàlla waaye na dem ci farata suñ fallu dana diw waxtaan moom ba yàgg diw ne ko moom de su faatu woon tey yërelut kenn bor mu ne ko ku ñàkk jom nga ndax sëgg nga ba tey ci loo xam ne mën nga caa sëgg waaye da ngay lépp di fay moo tax alquran ne ida tadayantum ya ayuha allazina amanu ida tadayantum bi dayni ila ajalin musamman faktubu bañu ko waaye da ngay lépp te fas yéenee fay te la ngay lépp nekk farata moo tax gàkk-gàkk boobu di ñàkk lislaam andil na ko saafara junj na ay ayaat wala benn aaya boo xam ne nee na ku xëy na dem wuti te bañ yaakaar nit ñi yàlla joxe ñàkk bokk na ci li koy teg mbooloo xaq ju war a génne ci worom alal yi te demut ci ñoom nga xam ne worom alal yi ñoo xañ nit ñi seen xaq ba ñàkk juddu fa ñoom mënal leen lu nekk
ndax alxuraan waxoon naa ko waroom alal yi wa aatuhum min malillahi alladi aataakum waaye bu ñu ko gënee yaatalit ba réew mi mën koo dégg saa su nekk ñu gis ñu taxaw ci aw naaj wu tàng jongoru wala ñu dëgmu diw ne ko fay ñu la nga ñu ameeloon kooku xanaa déggul waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam utul ajira ajrahu qabla an yajifa araqu kenn ku ci nekk boo ko liggéeyloo balaa aw ñàkk xama fenn na nga ko fay loolu li fi jële ñàkk ci la bokk waaye li fi saxal ak ñàkk bokk na ca di liggéeylu te doo fay dara wala ñaari fan ñett mu ne daanoo na mënut a fay taxawalaat leneen loo xam ne day woowaat ñeneen di ko def di dem lu baree bari la loolu li fi téye ñàkk di ca la bokk waaye nag la leen ëmb lépp lislaam nee na woon jullit yi ku ci amati alal bu tolloo nangam génn ca loo xam ne yàllaa ko moom nga tegal ko ko fee mu wax la ña nga ko koy joxal muy asaka moom li ñi ci wax bari nañ waaye nit ñi moom ba fi mu toll nii dañoo defee ni ay caaxaan la te moo ne mas naa tax ab xare takk Sidna Abu Bakar dane diw asaka jot na muy niigal mu ne lu ñu daan def ci jamono yonent bi du ma nangu ko tàmbalee ci man muy jeex di rey lislaam kon boog waru garu la ci bu ñu bëggee xeex ñàkk ñi nga xam ne seen kàddu kawe na saa bu weer dee ñu fàttaliwaat nit ñi seeni asaka ndax am na si weer wu tàmbali rek am na ko ca tàmbali woon a liggéey te am na nisaab waaye at mu jeex it am na ñu ci tàmbali woon a liggéey te am nañ nisaab mbay moom waxaale wuñ ko mbay mi moom mu ci gën a daw yaram lu tax yàlla te am ndoxam léeg-léeg ba ñuy jàq di ñaan moo ko xam waaye neewoon na ku def daal di gis ku def nangam ma fay ko am na ñu doon kañ ne bu ëllëgee bu ñu demee aljanna dañuy tàllal ñu di leen fay rek mu téye jeex ñu ne yàlla kii lu mu def mu ne innahum kaanu qabla dalika muxsinin kaanu qalilan min alleyli ma yahjaun wa bil asxaari hum yastaxfiruun wa fi amwalihim seen alal dañ doon génne asaka ak di ci dimbali nit ñi ba jàkk man fay jóge ca la bokk ñu ngi tàmbalee ci innal muttaqina fi jannatin wa uyunin axidina ma atahum rabb kon l'islam bàyyiwul dara ñëwoon na it nit ki war naa fexe ba am dignité ci boppam kenn bañ koo yeb ku kenn yebut mooy ku ne coow jub sëñ bu mag bi nee na woon dénk naa leen ngeen teg seen tànk ci ak njub ndax ku jub kenn du ko yàpp daan na dégg ngeen ba tàyyi gone yi wàcc leen garab gone ba mu des wàcc leen ron gi ron moom mag sax yëbu ko waxuma laa gone yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ne al yadul ulya xayrun min al yadi sufla bu ko yonent bi waxut it lu leer la saa su ne fexe ba am si dignité bokk ci ñuy joxe moo gën saa su ne ngay tàllal doonte ñaar yëpp fi lay nekk faaw mu am ñu féete woo tàllal waaye da yow ginnaaw yàlla dogal nga mën a tàllal am doole dara jotu la te ñu ngi koy xamee ci bu ndab teewee kenn du la ca man su naan yu sedd ak yu neex jotee kenn du la ca man suñu melaw kenn du la ca man na nga xam ne kenn waru laa man ci waar bi ci liggéey kon al yadul ulya xayrun min al yadi sufla li ma ne yàlla nee na wëndeelu leen ci suuf si ku xëy na xëy suuf si yaatu na neex naa doxe léeg-léeg nga gis fenn nga jàdd fa wuti fa dogalub yàlla mën laa dajale moom sama mbokk yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu càmm joxe nañ ci misaal mu leer saa suñ demee ba ñax amatut fii ñu dëkkoon te ñu dégg ñax fa barab du tax ñu ne yàlla moo def ñax mi fépp dañuy daal di takk wutali fa ñax ma nekk moo ne foofu yàlla fa nekk fii ñu jóge suufu si yàlla foofu suufu si yàlla waaye yàlla moo ne huwa allazi ja'ala lakum arda dalulan famshu fi manakibiha kon boog ñàkk gàkk-gàkk la boo xam ne mi ngi ci suñu biir ci pénc mi boo xam ne lenn li nit a koy teg boppam te mu gën a bari sangu solu grand place bu tas mu dem ca beneen ku mu gis topp la soo ko joxee baax na soo ko joxut baax na soo ko joxut mu wax ci ay kàddu soo ko joxee baax na
mu ne yaa fi gën soo ko joxul mu ne nangam ak nangam soo ko joxee mu ne baax na ba génn ne mag moom lu mu nangu teg ko dagan du la ci sant du la ci ñaanal yàlla dala jàppe ku yeewoogu waaye bokk na ci li tax nag gën fee yàgg di fi gën a yàgg it mooy ñi yore alal yi moo xam muy alal joo xam ne daa am ñu ko bokk te bëreewuñ noona waaye ña nga dajale di jox kenn kooka na ca tungaañ faranglaayu ca kaw daal di samp ay bandam ca kaw alal ja toog ca kenn du laal kenn du xool waaye ñi nga xam ne it yor nañ lu gën a kawe loola li ñëpp bokkit léegi lañu teg nit ñi ak ñàkk mooy dañ ko dul yore nañ ko war a yore ñu néew ñoo cay jariñ waaye bokk na ci li wàllu ñàkkit di leb loo xam ne du farata di ko def foo xam ne du farata bu fekkee lii nit ñi ñuy wax ne ku faatu bu ñu fayut ay borom du tàlli am na si ñoo xam ne ba fi mu toll nii ña nga banku ndax mënuñu leen a fayal lañu lepp kenn mënu koo fay yàlla na yàlla defal dégg ak topp te musul ñu ci gàkk-gàkk boobu ñuy wax ñàkk te saa su nekk nag ñu ngi dox jëm ci lu koy fànq kenn koy di ko moytul boppam waaye di ko moytul keneen koo xam tam ak xam daa nekk ci moom tudd naa léegi yonent bi ne kuy liggéeyloo nit ñi sallallahu alayhi wa sallam bu noppee na nga ko fay léegi da nga gis ku ne lu tax ñii di liggéeyloo nit ñi duñ leen fay ku ñuy liggéeyloo te duñ la fay dalaa neex waaye bala nga caa dugg su la soobee nga ne ko ñaata nga may fay moo tax am na xakim boo xam ne nee na daa am ku liggéeyaloon kilifa ba noppi kilifa ga ne ko ma ñaanal la wala ma fay la mu ne ko yaar yépp de loo ci def na gaaw waaye nag ci laa bëggoon a paas kon da koy fayu waaye am na si ñoo xam ne xamuñu fay ak ñaan lañ xam te bokk yi ku yor lu mu la fayee nga gis ko xam xel na mën na ko ndax su la ñaanal da nga ko gëm yaakaaruma ko yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin